ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ci tàmbali conférence bi mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine ji bu dikkee day dindi loolu lépp teg fale sulliwaat dëgg fomp ko leeral ko ba bët yépp na ca jàkk mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule mu soog a dem bu ko defee nag mission mat na noonu la ñuy weesu ñëpp dikk woon nu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan circonstance la dikk àdduna la dikkee ci Sénégal rawatina dana doy ci nubza bi gën a gàtt ngeen seet jazaaw shakuru jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe xam ngeen ne fi muy waxe naan góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yi gor sabar yi yëpp jaaxaan kenn amatul qasdu li wajhillaahi kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may shafi kulli jiili maay xaadimu rasuli fi suudaani maay rammu xarnu bi ani niiraani lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu téeñu yen ba Bamba ni maay na ma dalug lislaami sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo nga xam ne doyan na waar amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom suñu borom tànn ko defar ko liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yépp lijjanti ko dag yépp leer problème yépp am solution loolu di yàqu-yàqu jamono goo xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci penk te bépp téeméeri at jëmm joo xam ne day ñëw beesal diine ma ne woon mujaddid kaamil lay nekk day boole sharia ak xaqiqa day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa day matale fànn yëpp waaye day xamit nit ñi xam soppi ko jamono xam lay ñëw ak fu mu jóge ak ña koy dékku lañ am ci kàttan ci dékku ko ak nañu defe istidaad maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc ci wala ñàkk caa mucc moom ci boppam mu jël ay disposition yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar lépp luy lor ca loola ci wetu diine sauver nit ñi nga xam ne kon li ñuy wax sauveur mujaddid moom lay doon bu ñu seetee nag ñoom ñëpp circonstances yi ñu ñëw circonstances yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di yi ci gën a lëndëm lii ci gën a lëndëm ndax bu ñu seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuqub l'islam daanaka ñëw fi woon xamuñ ci kenn ku fi bindoon ci wolof yi lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba mooy ci njëkk a bind mën nañ ne moo ci mujj bind daanaka moom rek ci bind daanaka buñ delloo kon mu bëgg a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba kon dañuy tàmbalee ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko soxlawu leen a wax waaye noonu la mu alajal mawdu loolu la laaj mu di ni mu fi mu ganee àdduna ci at mi mu di lu ngeen xam ci béréb bi mu di lu ngeen xam ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax qad wulida al xadimu alxaaji xaamid ibnu usmaan wax al fuuti talari mu ne qad wulida al xadimu man qad sharaa shariata al muxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama shumuus wa umruhu aynun wa daalun ka shumus wa qiila inna umrahu ma'aalu niltal munaa wa sarraka al ma'aalu leylata al arbaa fi al muharrami min ba'di 20 madat fal taslimi wala fal ta'lami atum sharaa xam ngeen ne Chine si junni at la bi gàddaay gi amee junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk buñ ci boolee alif bi mu di benn ba tey werante la moom al abdul xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam mu nekk fi ba jóge fi atum sumus ba tey mu di junni ca tegee ñeen fukk teg ci ñetti téeméer muy junni at ak ñetti téeméer ak ñeen fukk at ak juróom-benn ci leen ni wax ba tey mu di koo xam ne ni sha'ir bi misaale woon nizaamul mulk mel mu ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi badat falam ta'rif al ayyaamu qiimataha faraddaha ghayratan minhu ila sadaf mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci àdduna suñu borom tëgg ko ci matière teraanga ba mu ko ne jëy
adduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqamam xamuñu darajaam fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp mu delluwaat ko ca këmbat la mu génne woon mu dem na mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Bousso mu jàng fa ba àgg ci yow nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam moom nijaayam maanaam maamam mu di Tafsir Mbàkke Numbe ba kooku jóge fi booba ñu ne booba xaw na wattu ñu ne la taj danna asdanna adawatan ci xisib jooju la toll woon mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran jàng xam-xam ñu fréquenté borom xam-xam yu bari maam Balla Jatara Cheikh Ibrahima Binta ak ñeneen ñu bari ci waxtu bu mu nekkee ci Saalum xam ngeen ni ma bajaxu dafa fangoon doomi soxna yépp ak sëriñ sépp borom daraja yépp ñu ànd ak moom ci jaar ji mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum bi nga xamee ne génn na àdduna moom ma ba ñu bari dañoo dellu si xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñuy dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu bu ko soxlaa seenu daje yomb nekk kër Amadou bi kii nekkee kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor te waxtu mu jógee nag Saalum dellu siwaat fekk si waajuram dem Pataar mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa ñaari at xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génnee àdduna mu di Maamoor Anta Sali xam ngeen ne sëñ bi li fi Maamoor Anta Sali nekk lépp ndigalam doo nga la toppoon lu mu ko sant du ca wàññi dara na nga ko waxee la koy defee boole xam-xam bu bari bi mu am fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maamoor Anta Sali jàngal leen ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mujaddid day nekk njëkk a nekk mu xaafis noppi mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam di taalif ay téere di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomba wattu te moo gën a mën a des ci xel ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar loolu tax mu jàngoon jëm ci ndax pédagogie bi ko yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njariñ te kenn woyu ko wesaroon ko moom mu woy ko ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca mu taalif ci te ba mu ca taalifee itam def ko woy nga xam ne lu yomba wattu lay doon te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon nekk ci loolu mbooloo topp ko nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko ak melow mi melowoon yépp teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk donte àgguñ ci fi mu ci àggit waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuutu taw wet googa ci la war a jëm waaye xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe tàmbalee ci woyof tàmbalee ci luy nuru doyee di ba muy màgg bi nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko itam da ngay xett li waa xarnu bi te da nga àggale ay jaam ci yàlla te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñu tàbbi safara da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la loo am daf ne ko génnal fii dugg fii daf daan gaawaale rek ngir laa biire gi mu laa biire nit ñi bëgg leen a xettali nee ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy toppul boroom muy bett bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la doomi soxna joo xam ne jàng alquran ba wattu ko di ko bind an zahri ghaybin mu wow koŋ waaye nag am na lu ko gën a rëy buñ ko ne mu Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon mu ne xanaa fexe ba bu ahlul mala'i la'la di wax ngay dégg seen wax bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kii ca daaj yi ñu bind moo ko gën a màgg moo loolu nan la nit di def ba am ko mu xamal leen ni leen yoonu tërbiye rek ngay dugg ngay soobu soog koy am waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri at Sëriñ Tuubaa soog a ñëw